salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñu ngi leen di ziyaara waat ñaanal leen jàmm yéen ci Guyaar TV tey la mercredi bokk 5 février 2025 ñëw ci ay jàngat rek ci tolluwaayu réew mi ginnaaw bi nga xamante ne ñii di waa États-Unis ci njiital réew ma mooy Donald Trump taxaw ne ndimbal yi daan jël di ko jagleel réewu Afrique yi loolu dañ koy dakkal ni ba ci kanam fii ak 3 mois daal wax mu saytu ko léegi nag loolu bi mu amee Ousmane Sonko yegg na ko askanu Sénégal ba xam ne loolu du ñu teree nelaw du ñu teree dem waaw lii rek war naa mën a tax Afrique war a mën a demal boppam yemu ca de ba visa yeneen réew yoo xamante ne si war nañoo mën a ànd ak ñoom ci loolu waxuñ ñu ñuy dimbali de waaye wax na yeneen réew yoo xamante ne mën nañ faa gën a amee yaakaar ba tudd réew mu mel ne Qatar ak Chine loolu ba tey baax na waaye li ëpp importance mooy ñu bañ a wékku ci kenn ndax ndimbali yii nii nga xam ne waa États-Unis ñu ngi ko daan jagleel réew Afrique yi bari mën naa bari nañu ko xam ne ñi nga xam ne daan topp information mais ñi ëpp ci réew mi de xamuñu ko woon waaw 300 milliards yoo xam ne dañu ko daan jagleel kii te yeneen réew di ko def ñu dut États-Unis ñu ne lii da daan jëm ci wàllum njàng mi Moustapha Guirassy mi yor wàllum njàng mi dégg naa ko mu wax ci mu ne dana am lu mu ci xaw a laal ci wàllum sécurité ak yeneen lii rek war nañoo mën a xam ne suñu réew mi kon defe naa ne ñi fi nekk nii muy Bassirou Diomaye Faye nekk président de la République bu Sénégal Ousmane Sonko nekk premier ministre bu Sénégal El Hadj Malick Ndiaye nekk président assemblée nationale ñett ñu jum nii El Hadj Malick Ndiaye seetaan ngeen ko yéen ci entretien bi mu doon def TFM seetaan ngeen ko assemblée nationale gis nga lam fa fekk maanaam ay tappale yoo xamante ne si lii ku la ko waxoon doo ko gëm. waaw yow Macky bi mu ñëwee war leen a jox oto nangu leen a jox oto nga xam ne yow ku ci war a dox bi am mission de kese daanaka boo xoolee dañuy yëkkati xaalis bu dul jeex jox la ko daanaka lu jege million dana la ko jox bu dee député simple waaw nga xamante ni yëpp rek li taxoon Macky Sall bañoon def loolu mooy wàllum politique waaw li tax mu bañoon leen a jox oto mooy wàllum politique moo taxoon. ndax xam nañ ne 82 députés yi nga xamante ne si moom la opposition bi am ànduñu ak moom looloo tax mu leen doon xañee oto Alaaji Malick Ndiaye nag ñëw dakkal loolu ne député yi dana leen joxaat ay oto ndax député dafa war a am oto te loolu c'est normal tappale yi nga xam ne sa moom lañ ci daan dugal di yàqum xaalis yooyu daal wax na ne dina dakk waaw wax na fu bëree bëri ci nomination yeeg yu bëree bëri ci ñi nga xamante ne si aussi. dañu leen a fal moo xam ministre la wala DG bari na document yu leen jox yoo xamante ne si ba ñu demee fekkuñu fa dara maanaam tey jii par exemple ñu tàmbali woon ab école wala ñu tàmbali ab tali wala ñu tàmbali leneen ba ñëwee fekkuñu fa dara wala bu ñu fa dee fekk tamit maanaam liggéey ba maanaam délai bañ ko joxoon délai ba romb na ba nga xamante ne si da nga naan lii. lu ñuy waaj a tàmbali la wala loo xamante ni commencé gun ko mu doon lu doy waar ndax gis nañ fi fii Macky Sall dem fële ca Kaolack ab lycée boo xamante ne si ab lycée laa wax de waxuma université ab lycée boo xamante ne si Mariama Sarr la ko Macky Sall defarloo woon 7 ans def na ko defe naa ne comme lycée parfois gars yi ay seng lañ ciy def ay xaw ma dañ koo xadda bàyyi noonu xaw ma ba Macky Sall jaaxle ca sax mer ca waaye moom xam na ay gaayam moom ak ñoom sorewu ànd ak loolu lépp gis nga réew mi benn problème malgré nag dund gi cher na yenn commerçant yi ñi ngi naan dëkk bi métti na ñu ngi koy wax mais dina métti parce que li tax dëkk bi di métti mooy ñi nga xamante ne si maanaam dañoo nekkoon ci lu leerut maanaam li ñu doon def ak njub lalu ko woon seeni xaalis nangutuñ koo génnee
ndax gis ngeen ne nguur gi fi nekkoon daaw décembre bi bu masaana dugg jàpp janvier bi daa nga gis yàqum xaalis mi bi nga xamante ne si moom loolu moom kenn dëwu koo werante ñu leen di parrainel ay làmb ay concert ay lu ne parce que nag bu ñu ñëwee Birame Souleye Diop dafa taxaw daan ne ñun bu ñu kenn parrainel ay làmb gis nañ fële bi Wally Seck di tëgg concert ba fële ca Mbàkke ñu naan Cheikh Thioro lañ ko tudde man de sama benn xarit bi ma ko waxee dama ne ko loolu de xanaa dañoo jàpp ne Cheikh Thioro responsable la foofu rek moo tax ñu ne moo tax ñu boole ko ci kii ñu boole ko ci maanaam bu ndee rappel ñi nga xamante ne ay parrain lan ci concert bi ñu tuddaale leen Cheikh Thioro ba ñu TFM wedd na ko te yaakaar naa la ma waxoon moom la wax xam ne ne moom homme politique la dafa siiw rek nekk ca gox woowu ñu boole ko ci man daal réew mi la ma ca gis mooy nañu bañ a yàkkamti ñu jub lañ doon ñaan am nañ ko réew mi yu ci bëree bëri defarut na secteur yi bëree bëri gis ngeen ba Ousmane Sonko demee fee ci wàllum forage yi nga xam ne dañ koo taxawal ci réew mi fële ba mu demee ca Fass Touré yëpp gis ngeen ko maanaam ndox mu neex ndox mu sell nga xam ne Sénégal yëpp ci jote lu am solo la ñu war koo liggéey ci fanweeri weer lu am solo la loo xamante ni si daal réew mi mënuñoo ñëw rek mu baax réew moom gars yi mënuñoo ñëw rek mu baax ndax yàqute yéen fi fekk loolu lañ koy jubbante gis nañ Amadou Ba procureur bi sàkku ñu dindi lii di immunité parlementaire mu gars yi di tëbaka dal yow yaa nekkoon responsable ba ca jamono yi nga xamante ne si moom la ñuy wax mbirum 94 milliards yi yow léegi loolu bu ñu ko waxee kay yow bu ñu dindee sa immunité parlementaire yow kay say gars amatul lu ñu wax yow waxuñ la da ngaa def yaa nekkoon jiit foofa te yow xam nañ ne député la faaw ñu dindi sa immunité parlementaire xam nga gars yi koo ci wax ne dañuy dindi immunité parlementaire bi nga dégg coole dañ koo bëgg a liquider politiquement waaw dañoo xam ne temps yi day def tournée moo tax ñu ne ko maanaam ne tournée boobu mu am yow boo dee def tournée ñu lan mot suñu yoon yow élection législative yi dem na ba jàll nga def say campagne ñaata député nga am ñaata député nga am kon yow boo dee wëraat réew mi ñun lan moo ci suñu yoon procureur bi moo sàkku loolu bu dee Farba Ngom tamit dégg nañ ñu ne ñii di pôle judiciaire financier tamit ay dossier am maanaam dossier Farba Ngom jot nañ ci nga xam ne moom balaa yàgg dañ ko convoqué moom lii lépp daal boo ko boolee da nga xam ne gars yi alal réew mi ñu ngi koy récupéré waat di ko delloo ci réew mi waaye jëluñu xaalis bi di ko parrainel ay mbëri làmb ak ay nawetaan ak ay concert rek yooyu kañ ngeen ko gëj a dégg ci réew mi xanaa décembre bi dem na ba jàll xanaa mel ne Wally Seck xanaa moom nga fi doon dégg te Wally Seck moom defe naa ne moom mën na ko waaw mel ne Wally Seck daal da nga naa xanaa moo nekkoon ci terrain bi waaw làmb moom gis nga gars yi dañuy sóobu léegi rek boo xoolee làmb moom yàgg naa parrainé yore yi nga daan déggatoo ko léegi moo tax daal réew mi daal nañu bañ a yàkkamti rek ndax ngay gis gars yi naan waaw réew mi de moom gars yi booy yàq na réew mi yéen booy ñoo yàq réew nga xam ne mbiru yóbbuwaati Espagne bi mu amee espagnol yi soxla ay doomi Sénégal yi war a dem foofa jàppale leen ci mbay ma ñu leen di fay mu doon nag lu baax nag ndax dégg nañ ab sénégalais boo xam ne maa nga fa dégg nañ ko sax ci ab rajo mu ne foofa heure 5000 lañ lay fay wax ci ñaata temps ngay liggéey par jour ci 3 mois wala 4 mois gouvernement bi yëg ko ñu wax ko su ko neexoon mu tànn waa Pastef yóbbu leen su ko neexoon li nga xam ne génne na ko ne da koy ndàmpe ñi nga xamante ni si ñoo doon woon ci manifestation yi su ko neexoon taafantaloo foofu gars yi bind rek ñooñu bind rek mu yóbbu leen foofu ndax fi ne nii boo xoolee ñi ngi naan ñi loro woon boo ay 500000 la ñuy ndàmp ak te ñeneen nee nañ koo xeeb waa lii bu leen neexoon ñu def ko noonu defuñu ko ñu ne sénégalais yëpp ci bokk appel à candidature moom lañ woote te lii daan am ci réew mi da ngeen ko daawut yëkk jamono Ablaye Wade ba léegi mi ngi am ci Sénégal da ngeen ko daawut yëkk lii bu daan am seeni xarit lañ ko daan jox ak seeni militant ak seeni militante ba ci ay chef religieux sax dañu ci daan jox ñu ci yóbbu seeni nit lépp bu daan am ci réew mi ñi ñëw ne appel à candidature nga xam ne ci 14 réseaux yi ci Sénégal yëpp lañ ko dugal tubaagee jaar naa fa fan yële gis nga su kii préfecture bu Ndaam gis ngeen na mel ci ay nit ñëpp bëgg a bindu journal yi génn nañ waaw ndaw ñi seen yaakaar daa tas parce que lii wut am ndaw ñi dañuy gàddaay lañ digg woon moom la mënul projet ba aw xott la nga xamee ne yow bàyyi dellu si lan la waxuñu la nga toog waaw bu leen neexee ñu jox ko seen i nit
nga xamante ne daal réew mi gars yi nekkuñu fi naan suñu militant lañ fi nekkal moo tax nga gis ñu baree bari bi Pastef amee nguur gi ñu jàpp ne daal moom léegi daal moom dañuy war a nguuru léegi daal moom affaire yi jeex na dañoo war a nguuru ndax parce que ñoo sonn ñoo nekkoon ci kaw tali bi yow bu fekkee da ngaa nguuru ñi daan nguuru dellu ci opposition bi xeex ak yow ba daaneel la rek yéegaat waaw mbir mi daal nañ ko xame noonu te xam ne daal réew mi jurut yàkkamti wax dëgg yàlla lu am danañ ko teg ci penc bi sénégalais yëpp bokk ci ñoo xam ne Sénégal ñoo ko bokk ndax Sénégal am na ñu demoon ba découragé wu def na ñun bokkuñ ci réew mi bi ñuy ñëwee nag lañ jàpp ne bokk nañ ci réew mi ndax ba demee fee ca Fass Touré ñàkkum ndox mu sell bañ fa demee nag ñoom yëg nañ ne nekk ci réew mi lañ bokk te amaana génne woon nañ seen bopp ci réew mi te ay nit yi diine yu baax a baax lan macha allah wala mu saan yàlla na yàlla dimbali rek ba suñu réew jag rek maanaam daal yàlla na yàlla sauver Sénégal sénégalais yëpp gis seen bopp xam ne ay sénégalais lan ñii ñooy lekk alal réew mi bàyyi leen maanaam na ñëpp tolloo ci alal réew mi ñëpp yëg na ay sénégalais lan ki jàng ba am ay lijaasam ñu orienté ko mu dugg fenn waaye jàng ba yore say lijaasa di taxawal moom loolu day jeex ci réew mi wala mustaan booy yàq na réew mi booy kay yàq na dil bi lañu war a wax waaye booy yàq na réew mi kay waruñu ko wax yàq nañ dil bi fi nekkoon lañu war a wax booy di defar réew mi ñu naan booy yàq nañ réew mi yàq nañ dil bi kay lañu war a wax ndax ñu bari ni ñaa amee xaalis mënatuñ koo amee xaalis waaw looloo tax daal réew mi jurul ñu yàq Ousmane Sonko wax na leen ko keroog gis nga borom moto yi ndeysaan ña ca bëgg ak njub gis nga leen maanaam borom moto yi ña nga xamante ni si daal la leen Sonko wax maanaam da ngeen am parcours ba leen di tooñ waaw maanaam ña nga xamante ni si maanaam mooy seen jàmmi yaram mooy seen jàmmi lépp daal ndeysaan gis nañ ne lii daal ndekete dafa yéex a am waaye boo gisee ba mbir mi di soog am seetaan naa ab vidéo démb rek ma dégg am ko naan ay kii ay jagatamaan yu nekk Mbàkke naan ko amul carte d'identité noo amee permis xam nga yow mi koy dégg sax war na laa def ay ree yi am réew nu nga fi mën a nekk ni yoroo carte d'identité naan ay ñoo ko falak nangam maanaam réew mi caaxaan yi fi nekkoon ci boppam yooyu dana fa jóge te wàllum dundu gu cher gi ngay gis nii saafara dana ci am de incha allah état la nga xam ne moom la war a def bu fekkente ne yenn commerçant yi dañoo dëgër bopp yu mag yi moo tax may wax de waaw maanaam na wut ay boutique am waaw maanaam ci secteur yi nga xamante ni si jàpp na ne askan wi dañ fay sonn état bi na kii foofu maanaam na investir foofu tijji ay magasin bu ñuy jaayalee mu jaayalee boo demee ci wàllum location tamit mu def noonu location mu tabax ay këram comme bu fekkee ne boo demee fu mel ne Europe nii tey jii nii bari na ñi nga xam ne ña ngi fay dem di tukki kër yi nga xam ne fa la ñuy dëkk état bee kay moom waaye bu fekkoonte ne privé bi ñoo ko moom boobaa mën naa gën a dis ci askan wi fii nag Sénégal looloo koy métti maanaam immeuble yi nga xam ne état da koy am lu bëree bëri li koy waral mooy étranger yi ñoom lañ koy loué waaw étranger yi ñoom lañ koy loué waaye bu fekkoonte ne dañ koy loué rek bu fekkoonte ne dañ koy loué ñi nga xamante ne si ñi ngi ci biir réew mi dëkk ci biir réew mi boobaa location mën naa tane waaye yàgg na état bu tabaxoon ay immeuble comme ni ko Macky Sall defee woon fële ca Diamniadio loolu jërul woon sax mu naan ku bëgg a am kër état maanaam immeuble yi nga xam ne moom lañ taxawaloon Diamniadio ak terrain yi nga xam ne état moom la occupé fii ci réew mi su fexe woon ba defar ko di ko luyee citoyen yi nga xamante ne ci ñi ngi fu ne ci réew mi wala ci Dakar gi nga xam ne moo ëpp ay nit location bi mën naa wàññeeku ndax bañ fa wàññee location am nañu ko respecté am nañu ko respecté wu boo demee ci mbirum transport tamit noonu maanaam état gën a yokk ay bisam comme lu mel ne terre bii nii ngay gis bu fekkoonte ne bañ koy defar fexe woon nañ ba mu wër réew mi wala ñu xool fa gën a populaire ñu àggale ko fa di def noonu ba mu daj réew mi lu bari mën naa wàññeeku comme Sénégal dem dikk bi ak Dakar dem dikk bi taxawal nañ sax Afrique dem dikk léegi yooyu bu amee rek yu ci bëree bari day maanaam day woyof ci ndoddu askan wi
ndax boo xoolee da ngay dem ci garage tey jii ñu ne la màggalu Kazu Rajab gi rek gis naa ko yow yaa ngi nekk ci garage di xeex ñi nekk ci mbedd mi di yab yow bu événement jotee nga yokk ba pare nag nañ ne légalul loolu fan la am yow kay bu fekkente ne yow yaa jàpp ne da ngaa légal kon ko yow bu événement jotee yow mi nekk ci biir garage wuroo yokku waaw loolu kay moom moo war a nekk nga gis borom taxi yi nga xam ne ñi ngi def tey jii comme maanaam xam nañ koy tuddee noonu sax te am na Côte d'Ivoire gi nga xam ne tey jii bu fekkoon ne da nga maanaam ci sa portable nga koy jaare rek moo leen soxlaa mën a am ci taxi yooyu ñu yóbbu la foo bëgg a dem boo fa fàttee sa bagage mën koo jotaat te ñaata taxi tey jii ngay dégg fii Sénégal di déglu rajo yi rek ak yenn émission yi diw da fàtte na ab saagam bu dee fekkee taxi man baa ngi déglu rajo bi waaye bu fekkente ne ñooñu nga xam ne moom da ngay am seen contact am seen lépp boo fàttee sa bagage mën koo jotaat ndax loolu gëntu en gérer waaw ànd ak lii lépp daal moom réew mi moom dana tegu ci yoon moom waaw opposant nag moom dafay amut ak gars yi yëpp dañuy wuyu ji Amadou Ba moom moo la gën a xam buñ paree ci 94 milliards yii moom am na ci yeneen yoo xamante ne si dañ ko tijjilaat moom pareegut kon mbokk yi ñu ngi yemale fii jàngat bi xam naa dinaa ñëw ci wàllum làmbu jekk nawetaan yi dinaa ci ñëw ndax fan yi am na lu président waxoon ci nawetaan yi ba làmbu ji fan yi am na yu ci xew xam naa jàngat ba du yàgg sax waaye làmb moom ak football nawetaan bi mbat naa wax ñi leen di jaajëfal dina ñëw ci yeneen jàngat salaamaaleykum